Ousmane. keroog ñu toog fii di seetaan film. Mariama teg benn cassette. cassette bi di daw boobu waa ji ñëw rek mu bëgg a dóor jabar muy naan loo may def nii man neex ma dinaa la noq rek muy naan mbéj ko yow dóor ko waaye. moom mu ngi seetaan. waaw mu ngi seetaan. muy naan dóor ko. waa ji di wax ak jabar di war rek moom mu ngi toog ci biti télé bi di seetaan image bi. muy naan mbéj ko yow mbéj ko waaye mu toog man ko yow kii du dëgg dara waaye loolu mu ne lu ma ko wax dëgg na ko xam nga après kooku romba rek ñu tooga rek waa ji gën a si ak fetal bi mu ñëw di yoot moromam. parce que borom bi dafa ñëw sàcc rek mu koy yoote rek mu ne ko mu ngi sa ginnaaw ak sole bi da ngay yow dawal mu daw mu ne nii mu dóor télé bi taw mu ne yow dawal waaw ma ne ko yow kii du dëgg looy dóor ni télé mu ne lu ma ko wax dëgg nag waaye ma ne ko non dëggu ko waaye yow ñu toog cassette bi ñëwee mu defaat benn cassette bi film maestro yooyu waaw ñu toog di seetaan rek ma ne ko yow gis nga cassette bi boo ko seetaan soo ko seetaan guddi da ngay jënd mu ne ma waaw man yàgg naa seetaan ni mu toog di seetaan ba minuit une heure 2 heures rek mu coupé waaw 1 heure rek mu coupé cassette bi rek mu ñëw tëdd et 2 heures et demi rek mu tiit waay ma ne ko yow lan la mu ne ma cassette bi ma ne ko voilà du yaa ko seetaan waaw ñu tëddaat bi 3 heures 4 heures mooy waay man ko yow lan la ma ne ko non cassette bi ma ne ko waa ji ma ne ko la yaay seetaan loolu de man du ma seetaan waa ji ma ne ko waxal sa waa ji bu muy ni cassette muy ni cassette action mais yii baaxul man yii du ma ko seetaan si suma laa ko mën a seetaan mais du guddi parce que damay ngént waaw mais man toujours mu waay toujours mu ngénte loolu problème bi du ma seetaan cassette yooyu de wax naa ko mais booy seetaan télé. da ngay def ni seetaan. waaw mais ngay ñëw oh kooku mu ngi si biir télé bi. nu muy dégg du dégg dara. alhamdulilah alhamdulilah.